الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي غيناو بي نسانتي يالا سونو بروم تبارك وتعالى جولي سي يننتام صلى الله عليه وسلم نوغي لين دي نوي سي نيو الاسلام موي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته غناو لولو نوغي ñaan يالا سونو بروم تبارك وتعالى مسمال ñu bopam defal nu jàmm ci aduna defal ñuko yowmal qiyam ta defal ko mbolem julit bokk yi delu ci wat nañ ci bind bi ni faral di amal ci talaata ju jot ñu di ko amale ci groupe bi nuy wax groupe bu sakku xam-xam xam ngeen ni talaata ju jotaan daan nañu jël ben hadith muy ben zikr ci téré bi nuy wax hisnul muslim nga xamne ay ñaan ñoo ci nek ay zikr ñoo ci nek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko zikr daan ko ñaané digalon ko ay saabam ak mbolem xet wi yépp xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu massa bëgana def amna lu mi ñaan lu ñëk mu koy def légo lek dana def mbir ba noppi ñaan gannaaw bam noppé xew-xew bu amit amna lu mi ñaan ca loola mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fatali wat lo xamni yag na ko fatali lol ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem nit ñi ñepp moy ki ci gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem nit ñi ñepp moy ki ci yàlla gëna bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem nit ñi ñepp moy ki ci gëna aaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mom rek moy ki nga xamni borom bi tabaaraka wa taala waxna ci alquran niko jéggal na la sa bakkar yi jitu ak yi mujj yépp andak lolu nak ki mala waxal andak lolu yépp sa yu nek mi ngi daan ñaan boromam tabaaraka wa taala ben mu ngi koy ñaan yàlla mu may ko yiwu aduna mba yiwu alakhirah mba muy ñaan yàlla mu defal ko jammi aduna mba jammi alakhirah mba muy ñaan yàlla mu musal ko ci bala sangam wala musiba sangam mba muy ñaan yàlla ngir mu andil ko jàmm ak kaaraange mom yonenti bobu mala li waxal sank ak nimbal yépp kon nak ñun ñi nga xamni sunuk mbax dara leeru ci ndax yàlla bëgg nañu bëgg ñu dara leeru ci ndax yàlla baal nañu wala baaluñu dara leeru ci kon day war nañu góorgóorlu lool ci ñaan yi nga xamni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan ba noppi digal ko xeet wi yépp tay ji nak insha Allah taala ñaan gi nu bëgg fatali bokki julit yi nga xamni mi ngi ci téré bi ñuy wax hisnul muslim moy ñaan gi nga xamni nit ki man nako ñaan borom bi tabaaraka wa taala musal ko ci lépp luy bala ba lépp luy musiba ba lépp luy lore ci aduna bu ngeen setlo jamono ji nu tollu amna ben mbass bo xamni amna ci aduna bi manam ben wop jo xamni mi ngi tasaaro ci lenn ci réewi aduna bi tay nga dégg ko ci réew sangam ñu ne amna fa benen bés nga dégg ñu ne amna ci réewum sangam benen bés ñu ne amna ci réew sangam muy jenn wop jo xamni borom bi tabaaraku wa taala moko wacce mu doon lu gaaw ci faagaagal doomu adama lolu taxna nak kenn ku ci nek wala bok ñu bare bari ñi ngi duggal ci réseaux sociaux yi ay kaddu ngir képp ko ko wax da nga mëna mucc ca mas moma wala ay jëf yu ni yónnee naan ku ko jëf da nga mucc ca loola may fàttali bokki jullit yépp nag ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama borom bi tabaaraka wa taala moo waxoon ci alquran ni moom du wax ci bànneexu bakkanam mukk lu mu wax rek borom bi tabaaraka wa taala moo ko wax loo moom nag moo joxe genn ñaan moom ci boppam du ma samba du ma demba du keneen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam
moo joxe ñaan goo xam ni mën na laa musal ci mboolem balaa ak musiba mbaa lépp luy lore ci àdduna. ñaan googi cib xadis lañ ko jëlee ci xadis boo xam ni ñi ngi ko jëlee ci Usmaan ibnu Affaan. xam ngeen Usmaan ibnu Affaan mooy ñetteelu saxaaba ci xulafa ar-raashiduuna yi. Usmaan mii moo waxal boppam ni man de dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xam ni wax na bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. nee na ku ko wax ñetti yoon nee na day kooku benn balaa du ko bett mukk di ko dal ci ngoon gim ko waxee ba keroog suba di jot. maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni képp ko wax ñaan gi ak ngoon maanaam ngoon jot na nga wax ko balaa du la bett mukk di la dal ba keroog suba di jot. mu waxaat ni waaye de képp ku xëy suba wax ko ñetti yoon balaa du ko bett mukk di ko dal ba keroog ngoon di jot. xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam. Usmaan ibnu Affaan moo ko déggee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñaana ngoog goo xam ni bu nu ci jàppee day mën nañoo musal ci mbooleem feebar yi àdduna yépp ak nu feebar ba mën a toll. prévention bi gën a gaaw mooy bi jóge ci kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii nag prévention la boo xam ne ci kàddug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la jógee. xadis bi ci boppam Abu Daawud Tirmizi yépp solo nañ ko. ci beneen riwaaya boo xam ne Tirmizi moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni amul benn jaamub yàlla boo xam ni dana xëy suba mu wax mbaa mu xëy ngoon wax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. nee na amul benn jaamub yàlla buy xëy wax ko ñetti yoon mbaa mu gontu wax ko ñetti yoon nee na ku ko def day amut dara lu lay lor lam yadurruhu shay'un dara du ko lor mukk. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. mbokk yi dinaa gën a leeralaat ñaan gi wax ko ci kaddu gu gën a leer ñu mën ko jàpp insha allah. kon benn bés ku ñu wax Abaan ibnu Usmaan mas naa xëy daal di am wopp ju ko dal te fekk moom jàng na xadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci Usmaan ibnu Affaan. benn bés mu xëy am wopp ju ko dal benn waay di ko xool ay bët xëy na ma ngi koy xool bëti xanaa kii waxul xadis boobu ba tax li dal ko ndax xadis bi moo ko génnee. Abaan ibnu Usmaan moomu daal di koy wax ni ko lu tax nga may xool mu ne ko maa ngi waat ci yàlla ne xadis bii ma jëlee ci Usmaan dey ba ma koy wax naraluma Usmaan la ma wax Usmaan a ma ko wax tamit dëgg gu wér te Usmaan it naralul yonent bi Usmaan moo ko wax muy lu wér jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu wér. mu ne ko waaye nag tey jii day lii ma dal nii dama xëy xaw a mer ba fàtte wax ñaan gi looloo tax lii dal ma tey. kon saxaaba yi noonu lañ meloon ci gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañoo gëmoon ni lépp lu leen yonent bi wax ni bu ngeen ko waxee du ngeen am loraange ci bés booba dañu koy wax na leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba noppi ànd caag gëm gu mat sëkk lool. kon bokki jullit ñaana ngoog koo xam ni gu mata bàyyi xel la ci lépp loo xam ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy wàccee ci ay balaa mbaa musiba mbaa lenn luy lore. ñaan gi mooy bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim.
ñetti yoon ma baamtuwaat ko bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim ñetti yoon lañu koy wax bu nu xëyee ak bu nu gontoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def dara du ko lor noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon prévention goog boo xam ni ki ko joxe mooy ki gën ci nit ñi ki ko joxe mooy ki nga xam ne lu mu wax lu nekk rek dëgg la kon nanu ko bañ a sàggane yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam ci bëgg gi mu bëggal xeet wi jàmm ak yërëm xeet wi looloo tax mu ni képp ku xëyati sax nanga ko wax ñetti yoon ku gontu it nanga ko wax ñetti yoon bul xaar sax ba feebar ñëw wala dara ñëw waaye ku xëyati suba su ne na wax ñaan gi ñetti yoon ku gontu it na ko wax ñetti yoon yomb na te gàtt na lool yonent bi alayhi salaatu wassalaam garantil ko boppam looloy ñaan gi bokk yi loolu mooy sunu bindub tey maa ngi ñaan nag borom bi tabaraka wa taala ci mbas mi nga xam ni moom lañu tuddee coronavirus ak mboolem leneen lu mel ni moom yàlla na nu ci sunu borom tabaraka wa taala musal yàlla na nu ci yàlla musal te yàlla na nu yàlla defal jàmm ci mboolem sunuy cër yépp yàlla aar nu yàlla sàmm ñu yàlla gën ñoo dëgëral ci siraatal mustaqim yàlla bu nu yàlla teg nattu buy tax ñu ñàkk muñ yàlla bu nu yàlla teg nattu ci benn nattuy àdduna yi nga xam ne ay musiba lañ ak i balaa ak i woppo lii ma ko ñaan nag yàlla na ko yàlla defal mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu